salaamaaleykum mbokk yi tey nag dañ ñëw présenter leen entreprise bii de Tinka Business. Tinka Business nag boo ko déggee sa xel dina dem dans tout ce qui est alimentaire am nañ ay produits ci gamme bi nga xam ne mooy pack food am nañ vinaigre 1 litre am nañ mayonnaise bee nekk nii am nañ aussi huile bi aussi 1 litre la am nañ pâte spaghetti am nañ aussi vermicelle. Tinka aussi yemul rek ci loolu am nañ gamme bi nga xam ne mooy Sangomar di indi riz parfumé ak non parfumé am nañ te aussi huile 1 litre ak 5 litres ku soxla Tinka mën nga ñëw fii ci marché Tëngéej boo ñëwee di nga fi fekk kii di Korka dañuy jaay en gros demi gros ak détail am nañ ndox bii di Sewo ak Kaya prix yi daal fii la gën a mooy cher te boo jëndee dañ la koy indil gratuitement. Salaamaaleykum wa rahmatullah fi Mohamed Balde nekk Kër Kaw di liggéey entreprise Tinka Business ñetti service bi day liggéey Wave Orange Money Wizall som buñ bëgg a mën nañ ko fi am si Wizall Orange Money muy Wave muy lépp ñu ngi fii Kër Kaw en face station Total auprès de la banque BICIS ku fi ñëw lépp lu mu bëgg si wàllum alimentation bi ak wàllum transfert d'argent bi mën nga ko fi am. Tinka Business mu ngi Kër Kaw ci route nationale bi en face station Total wala Kër Suuf rue Ousmane Socé Diop en face pharmacie centrale mën ngeen def seen commande ci 77 710 83 63 ou le 76 327 28 05 ou le 33 836 75 39 Tinka Business daal ngir dund gu sell te wóor ci njëg yu yomb.